ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz 221 HD niñ koy defee saa su ne rek di dalal ndaanaan yi nga xam ne seen xel màcc na loolu ci wàllum politique tey nag ñu dal fi kilifa gi nga xam ne nag ràññee nañ ko lool ñu mu fas yéenoo defal jàngat ci actualité yi nga xam ne jot na fee jaar ak point de presse bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko def na ko démb mu di ab live bu mu doon defal ca page Facebook am mu di scandale yi nga xam ne jot na fee jaar ci wàllum Covid beeg yooyu yëpp Cynthia ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Buzz 221 di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaan yàlla rek ñu bañ fi wax lañ ñuy xeebee te lépp luñ fi wax it mu doon loo xamante ne si ne dana amal njariñ képp koy seetaan incha allah. waaw Cynthia bu ko defee dañuy bëgg. point de presse bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko defoon na ko démb ci kàddu yi nga xam ne jot na koo yëkkati ci scandale yi nga xam ne jot na fee jaar li ñu bëggoon xam lan moo ci say jàngat kàddu yooyu nga xam ne kii di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati. waaw jërëjëf maa ngi lay sant bu baax ci question bi nga xam ne doon nañ ci bëgg a àddu lool muy mel ne am na solo te it ñu bëree bëri ñu ngi koy xaar. loolu nag mu nekk loo xam ne moo gën a fës ci actualité yi mu xaw a soxal li nga xam ne moom mooy force Covid 19 bi nga xam ne doon nañ ko wax ci bi nga xamante ne si ne jàpp nañ ne mbas mi ñëw na fi. mu nekkoon loo xam ne it lu doyoon a doy waar la te it mu nekk loo xam ne ay scandale yu bëree bëri juddoo na ci. yoo xam ne mel na ne daal lekkaayu xaalis la gënoon a jege bu fekkente ne sukkandiku nañ ci li nga xam ne mooy réalité bi won nañu ko ay milliards yoo xamante ne si ne ñu ngi ko fiy dégg waaye it mu doonoon loo xam ne dañ ko defoon li ñuy wax urgent ku nekk xam na ne budget dafa am fu muy jaar waaye it ginnaaw ba nga xam ne day am fu muy jaar ñu saytu ko jaarle ko fi mu war a jaar signé ko voté ko Assemblée nationale. léegi nag scandale yi nga fiy dégg dafa nekk loo xam ne maanaam li ñuy wax dañuy may président ak maanaam ak ay bànqaasam buñ ko waxee mooy gouvernement bi rek. mu mën a lever fonds yooyu yëpp nga xam si ne boobaa day mel ne kon dañ ko war a accélérer daal. lu ci nekk ci koom mi dem fa mu war a dem. waaye nag ginnaaw ba nga xamante ne si ne séddale nañ ko jël 1000 milliards yi. séddale ko parti bu nekkat ñu nekkat ministère bu nekk lii lañ ko jagleel waaye it mu war a am loo xamante ne si ne moom la war a xeex ci mbas mi waaye nag ministère bu nekk it le rapport bi ñuy wax Cour des comptes épinglé la ci ay mbir yoo xamante ne si ne dafa concerné woon li nga xam si ne moom mooy force Covid 19 bi dégg nañ nag comme ni nga ko waxee noonu kii di Ousmane Sonko. ci live démbam bi moo insisté ci lu bëree bëri waaye nag loolu buñ koy wax sénégalais ñoo tax ñu koy wax ndax Sénégal dañoo tàmb lu bëree bëri saa yuñ coowee mbir ñu créer leen ay faits divers ak ay fecc ki tëgg ki làmb ak yu ma xamul bu ko defee ñu concentré wu ci loola fàtte li nga xam si ne moom mooy réalité ndax bépp réew boo xamante ne si ne moo la dàq sàmm alalam. dàq maanaam population boo xamante ne si ne jeunes yi ñoo dàq sàmm seen alal waaye it di xool li nga xam si ne moom la politique bi di fonctionner waaye it bépp scandale ñu topp ko sës waaye nag saa yoo xamante ne si ne ku nekk xam na ne waaye ak làmb ak lu mu mën a doon développé wut am réew wala bokk na ci parti bi gën a ndaw duñ ko xeebal ñi ci nekk nag waaye nag dafa doon secteur yoo xamante ne si ne maanaam suñ gouvernement bi. saa yu ñu bëggee fàttaloo mbir moo xamante ne si ne ñoom dañ ciy daanu wala maanaam arrangé wu leen mu feeñ bu boobaakat dañuy obligé wu financer ay làmb ak i concert yoo xamante ne si ne amaana amul benn njariñ ci sénégalais yi loolu nag sénégalais bu nekk it dafa war a poser boppam ay question ndax réew yu développé yëpp li ñu rawee mooy sàmm seen alal sàmm sa alal nag bokk na ci dërëm bu génn kan nga xam la ko génne
waaye it di xool la nga war a xool di caytu la nga xam si ne moom nga war a caytu ndax niñ ko dénkee ñi ci gouvernement bi ñu nekk ci citoyen bu nekk da cee am propre responsabilité boo xamante ne si ne dañ koy xaar ci moom waaye nag ku nekk xam na ne léegi-léegi dangay gis ñoo xam ne dañuy tàyyeel ci ni réew mi di doxee parce que boo waxee ñu ne lii boo waxee ñu jàpp la nangam te fekk ne am réew mu war a dox wërta yomb ndaxte boo jëlee 1000 milliards yooyu nga xam ne dañ ne ci scandale yi kii la maanaam 1000 milliards yooyu ñu fàttali ne saa yuñ xëyee kat ñi ngi jàmbat maanaam dund gu seer moo xam mburu mi la mburu mu seer ceeb bu seer diw gu seer ba ci bërëbu fajukaay yi sax xaw naa sooxe lool waaye it bërëbu jàngukaay yi jàng mi xaw naa feebul lool loolu lépp nag li ko waral mooy xaalis bi koom-koom bi nga xam ne Sénégal am na ko ci kus néew ñu jëlee ko fi ñu ko war a jëlee waaye it di ko def fi nga xamante ne si ne fi lañ ko war a dugal léegi nag loolu bu fekkente ne def nañ ko yu bëree bëri nañ dem ba man ko te du yàq ci lii nga xamante ne si ne moom la ñuy def dara léegi nag moo tax buñ naan xeex bi Ousmane Sonko la rek wala Ousmane Sonko moo war a def déclaration loolu day maanaam ñàkk xam weesuwut loolu léegi-léegi nag da ngay jël benn conférence jàmbur wala benn live jàmbur tas ko génne li nga xam seen moo ci ay fee leeral ci ay mbir ku ko dégg maanaam ne analyse bu xawee favorable jëmee ci Ousmane Sonko rek dañ naan saawaay dafa far waaye ñàkk far ci boppam moo njëkk maanaam neutre li ñu naan neutre moo njëkk a doon far léegi nag nit ki it buy far bokk na ci mu xool fa dëgg nekk mu fare fa ndax kat buñ faat ne lii kat bu fekkoon ne kii di président Macky Sall moo doxalee nii kat def lu am solo naka noonu it fii ñu toog la ñuy toogaat rek wax ko ndax Macky Sall ak Ousmane Sonko ñoo fi am rek ay sénégalais lañ kenn ku nekk am nationalité sénégalais ni ñu maanaam ñu yéene leen jàmm ñoom ñëpp kon nag day jaadu junniy milliards du lu ndaw te junniy milliards li ma fi tuddoon lépp ci wàllu faj meek yooyu yëpp mënoon na koo régler kon loolu nekkut xeexu benn nit waaye nekkut loo xamante ne benn nit rek moo ci war di àddu léegi nag bu ko defee ñu xam ne kon daal noonu la demee dégg nañu ni ko président Ousmane Sonko waxee waaye du guléet ñoom bu ñu xoolee seen parcours politique ba fii ñuy toll nii donte ñuy vaare ci TikTok beeg YouTube bi bëri nañ lool waaye man de mësuma gis ku leen vaar ndax bañ dalee xeex ba tey seeni wax mësta waroo waaye it lépp luñ mës a wax sénégalais it gis nañ ko te loolu pees la boo xam ne ñii di état bi dañ ciy tombe lu bëree bëri ci pees yi nga xam si ne président Ousmane Sonko mi ngi koy teg ndax bu fekkoon ne sax bu Sonko waxee dara ñu fexe ba bañ a daanu ci pees boobu maanaam bañ cee tombe kon dana tax lu bëree bëri xëy na kon ci popularité Sonko wàññeeku ndax dañ naan moom kat lu mu wax kat kenn du ko gis waaye liñ gën a seetlu ba 2019 ba tey après élection 2019 lépp lu mu wax gis nañ ko ndax buñ fàtte ne président Ousmane Sonko scandale yi nga xamante ne si ne Cour des comptes génnee na ko fan yi ba mu nekk actualité ba mu koy wax du ren du daaw 2019 ba nga xamante ne si ne 2020 bi nga xam si ne dugg nañ ci mbas mi maam ci corona bi la kii di président Macky Sall woote woon dialogue pour ñi nga xamante ne si ne kat ñoom ñooy politiciens yépp ñu dajee waxtaankat xoolkat alal réew mi maam nan la ñuy fexe ba génne Sénégal ci guute gi nga xam si ne mi ngi ci waaye it fexekat ba ku nekk kat toog sa kër ñu mën la livrer ak dund ci nam gën a yombee waaye it fexekat ba poste de santé yi ñu gën koo yaatal. ñu gis loolu ñu kii la ñu joxoon wàllum ceeb bi mooy Mansour Faye. gis ne Sénégal nag jàpp ne loolee nga xam ne xaalis boobu nga xam ne joxoon nañ ko dibaatu ko ci Sénégal yi. moom ci ginnaaw bi nga xam ne rapport Cour des comptes bi génn na. dem ci l'Observateur dafa gën a seetal boppam naka nga gisee kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci l'Observateur. waaw xam naa sax dañ ciy bañ a guddal ndax daa mel ne. yu ci bëri daal duggoon na ci. yu njëkk yi waaye nag danañ ci ñëw ndaxte le observateur googu nga tudd. moo tax. xam nga bu fekkoon ne sax dañ ne dem na taxaw ci Walfu wala nangam leeral fa ay mbiram. ñu ne ah kon kat xëy na. waaye nag dañoo seetlu ne. Sénégal li ko tardeel du ay nit ñi kese. waaye presse bi. da ci am parti boo xamante ne si ne dañoo far ba. ku leen gis xam ne ñii dañoo far kenn sax du leen nawlooti far.
bépp information bu ñu joxe dañ naan est-ce que wér na loolu nag erreur la ci ab presse. Mansour Faye nag foofu la dem. ne foofu la dem leeral fa. ne loolu yoonum nekku ci. waaw xam nga yi nga xam ne joxoon nañ ko defaat na ko ci. ñu gis démb Cheikh Bara Ndiaye ci li ci dëkk bi. bi nga xam ne mooy deew Walf TV. mu génn ci wax ne ceeb la woon ak macaroni waaye ceeb yi la Sénégalais yi gis ñu macaroni loolu fan la war a mën a nekk. te ceeb bi sax jëru ci askan wi. ceeb yi la Sénégalais yi am luñ ci gis. am luñ ci gis. xam nga liñ njëkk a wax sax day mel ne wax ji sax desañ koo cof waaye. dañ ne Mansour Faye. maanaam même oto yi nga xam si ne ñoom la doon defal transport bi sax bokkut ak oto yi nga xam si ne. ñoom ñoo war a def xeeti transport yooyu noonu. waaye nag xam nga bu ñu jaawale. Sénégalais yi maanaam su ci ñoom observe daa yomb lool. observateur du siise. Cour des comptes moom moo épinglé Mansour Faye ak ñeneen ñi dun moom. kon Mansour Faye buy leeral du dem ci observateur. day dem ci wàllu yoon kat. ginnaaw ba nga xam si ne Cour des comptes dafa bind rapport loolu du domaine observateur day dem fañ déposé kii yi mu dem leeral fa waaye it dem ci li nga xam si ne moom mooy justice bu fekkee am na fi mu leeral ba pare en même temps it mën naa indi document yi nga xam si ne moom mooy justifier ne. lu ci nekk kat am na fu mu dem ndax lu ci nekk tamit war naa am ay rapport yoo xamante ne si ne moom mooy signifier ne lii fii la dem ak lii fii la dem. jàppoon itam comme maanaam lim nekk frère Marème Faye Sall moo tax mu am fitu génn wax loolu parce que ñeneen ñi nga xam ne tudd nañ ci seen tur moom ñoom génnuñu wax moom rek moo am fitu dem ca l'observateur donte ñëpp xam na ne ci nguur gi la faree. ndax li arrangé nguur gi rek lay génne moom jàpp nga ne lim nekk frère ki nga xam ne moom moo di Marème Faye Sall moo tax mu génn. taxaw dëggal boppam wax te ñeneen ñi nga xam ne tudd na leen ci gisoo kenn ŋaañ ci. wala boog gisoo ñu bari ŋaañ ci moom. waaw ñoom ñëpp nag danañ wax nag. waaw ndax xam nga Mansour Faye moom bu dul dara rek. bu yëggut fii la ko ab benn journaliste invité. laaj ko ci. waaw 2STV waaw demoon yu mel noonu mu ne journaliste bi bu ma laajaat loolu. et puis sax boo ma ko laajaatee ma porte plainte la. loolu rek moo njëkk a doon lu garaaw. ci am réew. journaliste bi it dese naa def liggéeyam ndaxte métier journaliste. toujours dañ koy faral di wax fii mooy du lu ndaw. ndax buñ nee pouvoir exécutif. pouvoir exécutif ku ne xam na ne. mooy nguur gi ak lu ci aju. législatif daal di ñëw. te ku ne xam ne législatif mooy assemblée nationale ak lu ci aju. judiciaire daal di ñëw te ku ne xam na ne judiciaire. moom mooy wàllu yoon. ñett pouvoir yooyu nag bi mu jàllee nga xam ne ay bànqaas la ñoo xam ne mënuñoo ñàkk ci mu réew ndax ñoo ko ŋànk. journalisme moo ci topp. réew mu nekk. dana am ñeenti pouvoir. pouvoir yi nga xam si ne ñoom ñoo gën a fës ci liñ gën a xam waaye journalisme daal di ñëw. ñeenteel leen muy 4 pouvoir yoo xamante ne si ne. benn mënta dem bàyyi moroom waaye. journaliste yi fi njëkk a dofee mooy. biñ nangoo Macky Sall diviser leen loolu nag du question bi. dama ma entre parenthèse la. waaye nag journaliste yi ba tey buñ nangu ñu leen di suyeloo ay sale boulot. Mansour Faye lépp luñ ko mën a tuddee. wala maam nu mu tëddee Abdoulaye Diouf Sarr luñ ko mën a tuddee. du ñoom ñoo koy juger buñ nangu ñuy ñëw ci ñoom di bëlëf sénégalais yi mooy di leen tuur lëndëm. lee wàllu yoon la. waaye it alal la joo xam si ne lu ñëpp bokk la. Mansour Faye kon buy lay. du dem ci ay observateur di fa layee ndax ñoom waxtu wu nekk xam gis nañ li ñu bind suba ngoon di ci chargé Ousmane Sonko. waaw léegi nag moom bu bëggee seetal boppam day dem ci li nga xamante ne si ne moom moo di yoon. mu wax fa la nga xam si ne moo am dëgg-dëgg. waaye it présenté fa ay documents yoo xam si ne mooy wane ne kat lii nga xam si ne tuumaal lañ ko ci wàllu ceeb ak yu ma xamut laale wu ci ndax lu ci nekk kat war naa am ay argument yoo xamante ne si ne moo koy seetal ndax kii di Ousmane Sonko. biñ ko tuumaalee fii ñoom ñëpp ñoo taxawoon fii. nekkat na dem ci yoon. laayi fa conférence de presse seetalu ko. léegi ñoom naka la ñu demee ba tey ñoom ay observateur di leen seetal observateur day siise te yëguma ko wala. non waaw ñoom domaine journalisme lañ yor waaye nag heureusement xamuñ nag lan mooy wàccuwaayu journalisme. ndax fii ñi fi xam seen rôle dëgg-dëgg di ko def ñëpp ñu ngi ci ay jafe-jafe. ñi nga xamante ne si ne nag ñi ngi féete ci nguur gi. lu leen neex bind lu leen neex tiitare. du mujj fenn. waaw macha allah. waaw bu ko defee dañuy daal di dem ci li nga xam ne jamono ji moo lëmbee Sénégal mu di audio Adji Sarr ñu gis Adji Sarr ginnaaw bi nga xamee ne daal di ne wuyu ji
juge Maham Diallo dem dëggal taxaw ci kanamam dëggal ne moom yooyu la audio moom la ñu gisaat ko mu taxawaat ci beneen live boo xam ne ràññee nañ ko lool ci APR muy chargé ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko taxaw ba wax ne yooyu la audio nekkul moom te taxaw na ci kanamu juge ba dëggal ne yooyu la audio yow naka nga gisee kàddu yooyu nga xam ne Adji Sarr daal dina koy yëkkati ci koo xam ne juge la moom nekk na koo xam ne jox nañ ko cër lool ci Sénégal. waaw boo xoolee ci wàllum yoon jox nañ ko lool cër ci Sénégal mu demaat ci koo xam ne ab live la koo xam ne luy chargé Ousmane Sonko rek lay def dem fa taxaw di weddi la nga xam ne moom la taxawoon wax ko ci kanamu juge ki nga xam ne moom mooy àtte dëgg ji jamono ji. waaw jërëjëf loolu moom xam nga wàllum Adji Sarr ak Sonko moom daa mel ne ñu bëri sax dañ ciy bëgg a tàyyel ndax loo xam ne ba mu commencé ba tey benn parti bi da ngay gis ñuy wax di weddiwaat seen bopp waaye nag xam nga da nga léegi dangaa wax ci sa question bi lu am solo mooy juge bi dafa mérito respect bu baax waaye respect boo gisit ki koy incarné maanaam personne bi da cee am solo waaw ndax gis nga maa li ñuy wax institution du nit du luñ mën a teg loxo waaye ay nit ñoo koy incarné léegi nag buñ naan respecté leen institution yi du ceeginu ña ca nekk buñ leen xarabee rek respecté wuñ institution yi institution nekkut lu nit mën a teg loxo nekkut lu ñuy xool tamit di ci teg bët waaye la koy incarné moom la ñuy duut baaraam ne kat ñoom kat ñu ngi bàyyi seen loxo ndax institution du lu ndaw ci am réew ndax moo ŋànk am réew bu ñu demee nag ba réew moo xamante ne si ne justice bi kenn doylootu ko saa yooyu juge mbir sax ñu ngi naan saa yi de maanaam comme que forut ci Macky Sall moom bu leen sonn dañ koy defeere dañ koy denc loolu nag erreur la justice dëgg mooy ku moom dëgg ñu jox la dëgg ku moomu dëgg ñu xañ la ko waaye nag noonu la ndax gis nañ fi gis nga li nga xamante ne si ne danaa ci ñëw nag du question bi li nga xamante ne si ne moom lañ duggoon fee léegi ci wàllu rapport Cour des comptes yi gis nga ku bokk ci opposition bi la Macky Sall da koy defaale ab wokkutu bu dajee geesu waaw du xaar dara lu denc ko ci comme député yi nga xam ne ñu nekkoon ci assemblée nationale ni mu demee rek waaw comme ñooñu xam nga ñooñu boo xoolee réalité bi lim la jox mooy dañ leen a tooñ dañ leen a tooñ ñu xam ne justice moom àddina du neex ba mu réussir ci ñu fajal seen bopp léegi nag bu ko defee nag ñu ñëw kon ci wàllu dossier yi ndax lee luñ ci dugal la rek waaye du woon question bi bañ a génn question yi bu ko defee ñii seetaan mën a xam léegi da nga ne dossier Ousmane Sonko Adji Sarr audio yi nangam Adji Sarr nee na maa ko wax kee defaat live ne waxu ko ñoom maanaam dañoo tëgg dil ba pare dil bi seetut ndax kee day wax man xaw ma dañ dut déggoo xaw ma dañ dut seetaanante ndax après dégg naa kooko génnaat ñett lañ sax kii génne waxu ko kii génne moo ko wax waaye da doon peese bàyyi may imsi ba xam mooy dana ko mën a def confiance pour mu génne ko ci situation yim ne waaw man nag maa ngi doo gis ci Sénégal koo xam si ne da ngay peese ba pare ñu lay enregistré yow man yaakaar naa boo ma doon peese may wax ci saawaay mii yow yaa may enregistré xanaa mais man nga ne danga may peese ba pare man ma lay enregistré kon de yaakaar naa sama yëf du fiyute waaye yow sa bos dana fiyute ak ci jamono ba nga xam ne tamit doon wuyu ji justice moom MC Niass doon na ko ci woo tamit naan ko bul ko joxe loolu tamit ñi ngi dégg Cheikh Bara Ndiaye di wax ne yooyu la audio tamit ñi ngi ko garder ba tey te nee na moom moo doon pesé ki nga xam ne moom moo di MC Niass waaw loolu lu yéeme la man daanaka Adji Sarr moom mujj gi damay jàpp sax wax ci sax bàkkaar la ndax loo xam ne wóor na ne du dëgg nga nekk ci léegi da nga koy bàyyi ak ñi nga xam ne dëgg ñoru leen lu dul ne ay pouvoir moo leen ñor ak nguuru dossier Sonko ak Adji Sarr bii nag ku yaakaar ne maanaam war nga cee amee ay poste yu sax daa iman ndax nga sa bopp waaw loolu moom fii laa koy waxee li gën nag mooy teg ko ci suuf ndax Adji Sarr ba mu duggee ci bureau de juge bi ñu laaj ko ñu ne ko mu naan ay maa ko waxoon waaye dama doon naxe boo bu doon réew mu sérieux dañ koy jël denc ci kaso bi ba mu nee maa ko wax rek ndax question bi ñu ko posé du woon ba xam da nga ko doon ndaxam diir ndax dañ ne ko ndax yaa ko wax Maham Diallo loolu la bëggoon a xam mu ne ko sama voix la mais nag dama ko doon testé ba xam booba lañ ko waroon a jël denc ko ci kaso bi ndax loo xam si ne 14 personnes dañ cee dee ay place yàqu ci ñu taal ci lu bëree bëri taal ciy kër loolu wërta doonati loo xam si ne mbiru ay ensemble maanaam ay mbiri
ay parti au pouvoir ak yu ma xamut la loolu mbiru justice la da ko war a lijjanti xool ñi nga xam si ne ñoo ciy cible yi mu jël leen lijjanti seeni mbir waaye warta doonat loo xamante ne si ne dañ koy diigal naan buñ xoolee côté beeg article nangam ak dañ demande lever nangam luñ fiy lever amu fi luñ fiy xooliwaatit amu fi justice dafa war a doxalee ni nga xam si noonu la war a doxal te it am nañ ci yaakaar ndax gis nañ ne ñi ñu war a diglu ñëpp yaakaar naa ne diglu nañ leen kon nag ajiwut daal ñuy wax ci loo xam si ne ay tappale la képp ndax man wax dëgg yàlla man bi nga ma ci posé question sax xaaruma ko woon ndax yaakaaroon naa ne nu nekkatut actualité daal ci jamono yooyu tamit ñu dégg ne Adji Sarr jamono yi ñu ngi koy wéetal li nga xam ne moom moo di passeport ba pare bëgg ko lijjanti li nga xam ne moom moo di ay kayitu doof yow naka nga gisee wala jàpp nga ne loolu bu ñu ko defee dana tax mu mucc ci Sénégalais yi comme ni nga xam ne ñu ngi ko doon toppee boobu ba tey waaw loolu moom du ci Adji Sarr ñi ko wër ba pare di maanaam di foyee seen xel yi di cuqutaan seenum xel yaakaar ne kat Adji Sarr bu ñu ko yóbboo ay far ay Europe ak loolu fi ne da leen di gën a taqal sax ndax Adji Sarr est-ce que am na moyen yu mu demee bitim réew est-ce que am na lu mu lijjantale ba bay dem bitim réew dafa luyee ay hôtel ak yu ma xamut nit ñi nañ bàyyi seen caaxaan yii te bàyyi lu ñëw rek ñu jàngatee ko mooy côté bi nga xamante ne si ne dafa faible nañ ci am jàngat bu xóot a xóot pouvoir bi xanaa xamoo ne toujours jeu ñi dañ ciy daanu te yëguñ ko waaye nag ay maam dégg naa ko ci actualité yi ñaay xawma ñu ngi koy préparé yóbbu ko ñoomi neen la waaw ñooñu ko jàpp nga ne itam loolu dana tax mu mucc moom ci Adji Sarr ak 14 personnes yi nga xam ne jot nañoo faatu ci manifestation bi ñu weesu te moom muy ndey mbilige waral ko jàpp nga ne moom dana tax mu mucc donte buñ ko yóbboon ca bitim réew dana tax mu mucc waaw xam nga Adji Sarr moom pour mu mucc ci lii du yomb ndax bu fekkoonte ne da koo séq ak ñoo xam ne nekkuñ ci pouvoir bi mën naa yomb waaye bu fekkente ne it ay scandale dafay xewaat maanaam pour ñu ñoom fi mu toll nii dañoo toll ci defar seen bopp fi mu ne nii ndax kat Adji Sarr kat ginnaaw ba nga xam si ne ay ñaari at a ngi ne ci ñoom képp la ne lu ci am kat ñoom ñooy responsabilité bi waaw ñu gis yi tamit kii di Mamour Diallo moom tamit di jéem a seetal boppam ci Les Échos mu ñëw di seetal boppam xam nga ñoom ñaari nag wax dëgg yàlla fi ñu seetalee seen bopp ak fa ñu war a seetalee seen bopp dafa bokkut dara yoon moo koy lijjanti ndax fan yi même Mamour Diallo moomu convoqué nañ ko mu wuyu ji la am ci yoo xam si ne tontu na ci am yoo xam ne dafa lànk ne du ci tontu léegi nag loolu nag ci ba tey ci justice bi lay des rek justice bi nga xam si ne moom mooy doxal mbir yi lépp na ko wóor ne maanaam histoire taxaw na ngir moom waaye nag mu doon loo xam si ne dossier bii kat ci la maanaam histoire am di baaxee waaye it ci lañ koy weddee ndax kat dafa doon loo xam si ne sénégalais yi waruñ ko woon a juger seen bopp te dem nañ ba gone gi gën a ndaw sax boo ko laajee mu ne lii ay tappale la kon nag ñoom juge yi buñ tayle seen carrière ndax ba ñuy jàng Macky Sall fekkiwut Mamour Diallo fekkiwut ñoom nag bu ñu amee xel maanaam ak matadigu tool ne dem ci ay presse ak journal naan dañuy seetal seen bopp ñoom la rek waaye journal moom ak ay presse ak yu ma xamul du seetal kenn yoon mooy seetale ginnaaw nag dañ doon wax naan Sonko na wuyu ji moo violé ñu dem ba mu yàgg carte gi wëlbati ko nañ ko lijjanti waaw bu ko defee kilifa gi dañ lay bàyyi nga tàggatoo ko mbokk internet yi kontaan nañ bu baax a baax doon am ak yow jotaay bu ko defee ñu bàyyi la ak nga tàggatoo mbokk internet yi waaw ñu am lu ñu wax foofu sax mooy wàllu affaire Sonko ak Adji Sarr moom yaakaar naa ku ciy wax daal la nga ciy war a wax jeex na ndax gis nañ lim fi jur te am na loo xam ne daal kenn du ko fooyee cim réew ndax loo xam si ne ay bakkan faatu na ci benn bakkan bu faatu rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane lépp lu sabab faat benn bakkan la ko ka ko sabab mel na ne dafa faat àdduna bi yépp te faat kenn rek bàkkaaram ëllëg suñu borom rek ko xam képp ku fexe nag ba sauver nit mu dund mel nga ne ko sauver àdduna bi yépp loolu nag nañ ciy bàyyi xel suñu état bi delloo si waat xelam te xam ne Sénégal dëgg yàlla seen objectif du loolu kenn noonoowu fi kenn Macky Sall mii jàmb la ko ñëpp yéene te it ñuy yaakaarin mu am ko waaw waaye it ñu xam ne sénégalais priorité bi du loolu nit ñi xiif nañ bëgg nañoo jàng bëgg nañoo faju nañ ñu taxawal ci loolu lépp lu fi war a lijjanti ñu lijjanti ko ndax ab état looloo tax ñu koy samp bëgg réew mi tegu ci yoon ñëpp tegu ci yoon ndax li ay réew di am di développé lépp Sénégal am na ko li des nag mooy question bi des mooy ñu xam kat suñ bopp waaye it xam ne kat
suñ borom du ñu fi wàcce ba pare dañu defal dara ndax suñ borom dane hubbul watani minal iman waxaat ne inna allah la yuxayyiru ma bi xawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim waaw du ma soppi aw nit mukk lu dul ne ñoom dañoo décider seen bopp soppi ko waaye nag danaa leen dajaleel condition yëpp te ku nekk xam na ne condition yi daje na am nañ ay kilifa yu baax sénégalais yeewu nañ macha allah waaye am nañ ay ressources yoo xamante ne si ne Qatar gee ñu jugee ba leen di nawloo naan seen li rafet ne seen télé bi moo dàq fii loolu képp lañ sukkandiku ba développer seen réew waaw ñuy nuyu ñëpp di leen jaajëfal lépp loo xam si ne wax nañ ko fi te muy lu dëng waaw ngeen xam ne noonu la rek bu amee solo it ngeen xam ne loolu lañ jiblu woon di leen jox dig dajee ci yeneeni jamono waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.